gaa yi tey ku jox cër jànkat bi ci la ma waxee turu beneen jànkat boobu nu mu tudd Mouhamed Niang moom waale moo ko tudd de Mouhamed Niang Tawfekh Mbaye at Mouhamed Alla at Cheikh Mbaye léegi Mouhamed Alla dañ koo délégué woon ku naan Cheikh Mbacke moom moo ko xam donte man xam naa ko mais Cheikh Mbacke lañ ko délégué woon ndax ñoom ñaar ay xarit lañ ci guddi googu 2 heures du matin 3 heures ba 6 heures du matin ñu ngi pour waale mu nekk ci son bi ma délégué loolu nag nelawuma jour boobu man pour ma man fexe ba jot ñooñu ndax maa ngi leen doon mënu ma leen woon jot ay 2 heures ci suba daal laa jot Cheikh Mbaye yéegee ko mbir mi waaye man maa woo Omaro ne ko kat waali daf maa sant mission te ñooñu mu ma sant mission say waa kër lañ comprendre nga baax na ma wax fexeel nga jokkoot ñoom wax leen ñi nga xam ne moom la ma waali yeggee Omaro daal leen woo ma woo Tawfekh Mbaye woo Cheikh Mbaye yeggee leen mbir mi at kooku noonu Mouhamed Niang moom waaye moom bi ma koy jëlut waaw ma envoyé ko WhatsApp mu liir ay WhatsApp liir mais tontuwul ci lañ ko effacé nag ci mbir mi jël ñett ñooñu nga xam ne macha allah seen voix neex nañ tam mën nañ way kenn dàqule na way ci réew mi loolu moom la concerné mais yàgg naay am événement di ma ko tuddee ma koy tontu waaw bu ma tontuwul boppam la waaye li wér bi wér mooy ñi nga xam ne confirmé nañ ñëw nañ ànd nañu waale ci way bi li lay wax ne ak mbir mi dafa yéeme ñoom ñooñu ba ñu ñëwee kenn waxulal ne lii nga war a wax lii nga war a wax ku nekk moo ñëw dugal eeru boppam te gis ngeen ne eer yi ñu dugal dafa méngool way bi moo tax loo man rek suñu borom dala ciy defal tawfeex te ñooñu mën nañ way Tawfekh Mbaye kenn dàq ko way Sëñ Saaliw kenn baayam dafa way Sëriñ Saaliw am juróom fukki doom at ñaar ñëpp la tuddee Sëñ Saaliw moom Tawfekh Mbaye te moo dàqawee ñeneen ñi nga gis ñu jàng Sëñ Saaliw fii di xoolali baat Tawfekh Mbaye leen dàqawee fopp du seen morom xaaral ma wax la rek non Gallo doo koo xam ne yaa toog fii yor micro bi non da ngay dellu ma àggaleet sëñ Papo damay wax sama yéene sama gis-gis moom kenn dàqu ko way Sëñ Saaliw ci man foofu laa ne waaw te moo am sax Mouhamed non xaaral kii Mouhamed Alla tamit gis nga ko taggatub yonent bi la gis nga ko ba mu ñëwee fa mu duggee dinay sëñ Tuubaa la ñëw indi ko ci biir way wi loolu ku nekkat fi nga jaar ma Cheikh Mbaye bi mu ñëwee gis nga ko kennal gi Sëriñ Tuubaa kennal ci weeru màgg bi moom la indi kon way wi am na solo te it kilifa koo ko tegal mu seetaan ko ndax neex te li ñu def ci clip bi mooy lan li màggal